bi may judd la sama yaay génn àdduna sama yaay ak sama papa ñetti weer la ñu rawante maa ngi màggee ci sama kanamu maam ba ni may amee juróom-ñaari at moom tamit mu génn àdduna man dama ay gaaf loolu la ma sama mag di wax nee na man doomu njàqare laa est-ce que jaawalewuñ ma ci hôpital bi ma juddoo te fekk ni man doomu junne laa bu war a faagaagal famille bi kàddu yooyu moo xatal lool sama àdduna ndax jàppoon naa ni dina génne ci làmmiñu ku nekk ba mu des ki ma bokkal ndey ak baay waaye yemul ci moom rek famille bi yépp bët boobu lan may xoole ba ci sama nijaay ak sama yumpaañ bëgguma woon a juddu nekk doom bi yóbbaale bakkanu yaayam bëgguma woon a juddu te duma gis sama papa bëgguma woon a juddu ki ma yar ba mu am juróom-ñaari at mu génn àdduna te fayuma ko bor bi bu ma ñàkkee ñii ñépp bëggoon naa sama mag nekk sama wéeruwaay dund gu soxee koo ci naqar te nurul jeexe ci bànneex bi ma màggee doon ndawlu sawar sama yumpaañ ci la ma xemmeemee te jëkkëram di sama nijaay bokk ak sama yaay ndey ak baay Serigne Fallou Mbacke borom mos-xam bi dafay faj hémorroïde dafay faj ndoxum siti su fekkee bëgg nga continuer vidéo bi wax ma ko ci commentaire yi. fii jamono toolu xaalis mooy juddu bu rafet moo tax xeexal ba say doom bu doon doomu baadoola yow nag boo bëggul dara ci sa àdduna baax na waaye boo juree doom mu juddu doon doomu baadoola ameel nga ko àqu njureel ndax borom doole yi duñ ko def nawle. lu mu am xam-xam borom xaalisam yi ñoo ko yilif lu mu am talent fowukaay lay doon ci kanam borom am yi baatam ci poos borom alal yi ndax dañuy jàpp ni jërul dara ci seen kanam. bañee sa doom di dund ñeeñi dee àdduna xat ci moom xeexal ba bu mu juddu doon doomu baadoola Serigne Fallou Mbacke borom mos xam